assalamu alaykum mbokk internet yi ñu ngi am mbekté ñew dajé ak yeen ci ben émission bu bess bo xamné ni mom lañ leen bëgg indi émission bi nak mi ngi dem ci walu éducation ak migration a émission bi ñetti kurel ñoko sékk kurel gu ñu wax TV online 221 ñaarelu kurel bi di réseau international diaspora en ligne ñettiru kurel bi nek le cabinet Adama lutax émission ci walu éducation ak migration xam ngeen né migration nek na lo xamé ni ñi nga xamné ño ci nek dina am ay jafé jafé yu ñi am ci walu éducation seeni dom ah lolu warna ñu taxawal waxtaan yo xamé ni ñoñu buñ leen léralé ci walu jafé jafé yi nga xamné ni mom la xalé di jankontel ñu mëna am ay solution ci jafé jafé yoy xalé yi nek mo waral ci bir émission bi dinañ ci jël thème spécifique lu dem ci walu éducation jafé jafé yi nga xamné mom la ñi nek ci walu migration di dund ak éducation seeni dom dinañu jël aussi ay spécialistes yo xamné dinañ leen convier ci rencontre waxtan ak yeen ci walu migration et éducation donc ci lu gatt ñu jox len rendez-vous ci émission yoy nga xamné ni ñetti courriel yi ñoko sét muy TV online 221 muy réseau international diaspora en ligne ak cabinet Adam donc sen émission bi ku len koy présenter di sen mbokk Mandjay Ndjay ak sunu mbokk bi nga xamné ni mo fété walu technique bi muy Sedina Sow ñu jox len dig dajé ci lu gatt ci walu émission bi ñuy tuddé éducation et migration bu ko défé ñi nga xamné ni am nañu ay produit yo xamné bëgg nañ ko jallalé ci émission bi ñu ngi len di ñaan ñu jokk ak service technique bi ginnaw bu ñu gissé numéro yi nga xamné mom moy défilé ci bande annonce ñu ngi len di jajeufal di len jox di dajé ba ci fan yi